من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fas yéene waxtaane ak yéen tey ci wàllu iidul adha wala iidul akbar mooy tabaski incha allah danañ xamle lan mooy tabaski ak tur wi lan moo ko fi indi ak bu dee ca rendi ga lan mooy doy incha allah ci ku nekk ak àtteem ci lislaam lan la ñu commencé ci xamle lan mooy iidul adha buñ ko waxee dañ koy jàppee comme fête bi nga xam ne mooy fête bi gën a mag ci feet yi jullit yi di feete te ñu koy feete fukkeelu fan ci weeru zilxijja ci olof ñu ngi koy tuddee weeru tabaski mooy 12e mois ci calendrier musulman buñ ci amee fukki fan ci fukkeelu fan ba ca la ñuy feete tabaski comme ni ko fuqaha yi jàngale jëlee ko ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy nattee hakaza kon ci weer boobu ci zilxijja la ba léegi weer boobu day tombeek dafa bokk ci weeru aj day tombeek ñiy aj ci màkka nga xam ne ponk yu bari ci aj ci weer boobu lañ koy def muy weeru zilxijja muy weer wu bari ngëneel nag rawatina fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weer boobu weer bu bari ngëneel la kon lan moo tax nag ñu tuddee ko iidul adha ci olof dañ koy wax lan iidul adha ci arab lan moo tax ñu tuddee ko iidul adha ñu ne ci arab iidul adha mooy iid ci boppam kon mooy bépp bés boo xam ne dajaloo da ciy am ñu ne déedéet baatu iid mi ngi jógee ci aada ndax mooy loo xam ne nit ñi miin nañ di ko def comme at mu nekk ñu def ko nag moo tax ñu tuddee ko iid mooy luy dem di dellu si ci loolu sax firi boobu ci la borom xam-xam bu ñuy wax azhar yi dëgg ci ne kon arab day tuddee iid lépp loo xam ne day dem di ñëwaat moo xam mbégte la moo xam naqar la bu fekkee chaque année mu dellu si rek iid lañ koy tuddee hakaza ak yeneen firin yoo xam ne borom xam-xam yi firee nañ ko baat bii di iid baatu adha bi nag li tax ñu tuddee ko ñu toftal ko ci iid def ko muy idaafal ko maanaam nisbatun ilal udhiya mooy firi tabaski maanaam xar mi nga xam ne moom ngay rendi pour tabaski moo xam mu góor ma wala mu jigéen ma boo amul bu góor dana ci ñëw incha allah wala bëy wala la ngay tabaskee moo tudd udhiya niki noonu moo tax kon ñu tuddee ko adha danañ koy tuddee ba léegi yawmu naxri mooy bésu loj mooy façon bi ñuy rendee giléem wala nag mënees na koo rendi mënees na koo loj def ko comme ni ñuy rendee giléem nga xam façon rendin buñ koy def la nga xam ne dañ koy jam ci put bi ña yër giléem xam nañ
li tax ñu tuddee ko loolu mooy bés boobu ñi nga xam ne dañuy aji ca màkk te def xaj tamattu wala xiraan, bés boobu am na lu ñuy rendi lu tuddee hadiyu, lu tudd hadiyu. gannaaw xamle lan mooy tabaski, ñu wax ci fanu tabaski, ndax tabaski du benn fan waaye ñetti fan la. comme ni nga xamee ne kon l'islam ñaari feet yi la am, mooy feetu korité ak feetu tabaski. fanu tabaski nag ci ngir imam Malik ñetti fan la. hakaza fan bu njëkk bi ngir may rek occasion nit ñi ngir ñu mën a am tabaski. ki nga xam ne amul tabaski danañ ko gën a leeral sax, amul tabaski ci fan bu njëkk bi ba jant bi so, wala sax ba nga koy am jant so na wala zawal passé na, su boobaa bu amee xar da koy denc ba ci ëllëg sa insha allah mu soog koo rendi. bu fekkee deuxième jour bi tamit amul, mu bàyyi ba ci troisième jour bi mu soog a, bu amee mu soog a rendi. kon ñetti fan yi boo ci am tabaski mën nga koo rendi. waaye nag mënoo am fan tabaski ba pare ne damay xaar bés bu njëkk bi na nga ne damay xaar ba deuxième jour bi ma soog a rendi, kooku du wér. boo ko amee moom ci bés bi nga koy rendi. kooku lu mat a bàyyi xel. hakaza ni ki noonu buñ ne tabaski wax julli ga ñuy def nga xam ne ñaari rakaa lay doon, bu paree am xutba, imaam bi daal di xutba. loolu lislaam sharia moo ko yoonal, doonte sax eggul ci degré farata nga xam ne boo ko deful am ci bàkkaar, boo ko deful it doo ci am bàkkaar, waaye boo ko mënee danga koo war a def. loolu la ñuy tuddee kon salaatul iid, mooy julleek iid. doonte sax alquran wax na ko ne fa salli li rabbika wanhar, na nga julli yow yonent bi ñeel sa borom, na nga jullil sa borom daal di loj. ma ngi ca namm kon bésu tabaski na nga julli ba pare rendi sa tabaski. wax nañ la sànq ne la tabaski eggul ci degré farata bu dee ci ngir imam Malik ak ngir imam Shafii. ñoom dañ koo jàppee comme sunna bu ñu feddali, sunna boo xam ne bu ñu dëgëral. jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn waay bu ko laajoon ne ko bu weesoo julli juróom yeneen julli yi may def ban àtte la am. mu ne ko loolu du nekk àtte farata, waaye day nekk ci àtte coobarewu. ñoom foofu leen dëgg kon ci ne tabaski julli ñaari rakkaa yi du farata, juróomi julli yi rek mooy farata. yeneen mazahib yi nag ñi nga xam ne yeneen imam lañ am ci yeneen déggin, muy imam Abu Hanifa ak imam ak Ahmad ibnu Hanbal, ñoom am nañ yeneen déggin yu wuuteeg dégginu imam Malik ak imam Shafii. kon daal jàpp nañ ne kon sunna mu akkada la, sunna bu ñu feddali la. ba léegi ci tabaski am na ay mbir yu ñu ci sunnaal, bokk na ci jullit bi bari lu muy kàbbar, lu muy màggal suñ borom, lu muy tudd yàlla. niki noonu tudd yàlla ya mi ngi commencé bésu tabaski bi bu jullee tisbaar mu commencé wax allahu akbar ñetti yoon, wala mu wax allahu akbar ñaari yoon, teg ci laa ilaha illa allah, allahu akbar teg ci walillahi alhamd. bu ko waxee ñetti yoon chaque julli tamit baax na. noonu la koy continuer bu jullee tisbaar ci bésu tabaski bi lay commencé ba ñeenteelu fan ba, bu jullee suba mu arrêté ko. kàbbar yooyu ngëneel yu bari da cee nekk, moo tax màggal suñ borom.
mu ngoog ni ki noonu tam bu weesoo kàbbar yooyu mu bëri lu muy màggal yàlla ci fanu tabaski ba baa muy jeex doonte sax bokkul ak yooyu ñu wax waaye yooyu moom dañ ko sunnaal. hakaza tabaski nag ca xar ma ñuy rendi dafa war ci bépp jullit boo xam ne mën na ko sunna la ci moom ku ko mënul nag wàcc na la. waxuñ ne ko am soxna rek la war waaye képp koo xam ne majeur nga te mën ko moo xam célibataire nga wala boroom jabar nga dangaa war a tabaski. boo ko mënee dangaa war a tabaski waaye boo ne damay bàyyi ba am soxna di soog a tabaski kooku yow tabaski woo waaye soxna si nga tabaskeel kooku mat na bàyyi xel. mujjee nañ ko def aada ba nga xam ne nag Sénégal ku fi am soxna rek doo tabaski. booy jëndi xar sax nga ne soxna si laa jëndali xar alors que xar bi pour yow la pour soxna si. ndax boo koy rendi la nga cay yéene mooy yéene tabaskil sa bopp soo ko yéene sa njaboot sa soxna ak say doom. waaye bu fekkee dag ne soxna si laa koy jënd rendil ko soxna si moom tabaski la ndax moom nga ko yéene waaye yow tabaski mu ngëneel ba amoo ko kon borom kër yi ñu bàyyi ci xel. boo amoon ñeenti soxna rendi benn xar yéene leen ci ñoom ñëpp am nga tabaski te yóbbaale nga leen. kooku lu mat a bàyyi xel la. boo amee benn soxna wala ñaar wala ñett wala ñeent yëpp mën nga rendi benn xar waaye bu fekkee ku nekk mën nga ko wutal xaram it baax na ku nekk tabaski kooku baax na. waaye bu fekkee da nga wut sa xar wutal aawo bi xar ñaareel bi xar ñetteel bi xar ñeenteel bi xar ku nekk nga ne xar yi moo ko moom yow ñëpp am nañ xar bam des yow. waaw kooku borom kër yi ñu bàyyi ci xel bu baax. boo mënee wutal ku nekk wutal sa bopp tamit baax na waaye boo wutee benn rendi ko yéene ko tabaski yóbbaale ci ñëpp kooku tamit baax na kooku moo gën moom lañ la sant sax nag ci sharia ñu bàyyi ci xel bu baax. duñ ne borom kër rek bu tabaskee baax na déedéet. borom kër bu fekkee dafa am njaboot te njabootam majeur ku nekk mën a jënd tabaski ku nekk dangaa war a jënd tabaski. boo jëndee tabaski jëndal sa papa tabaski baax na waaye bu fekkee dag ne ñun nañ cotiser jëndal paa bi tabaski rek mu yóbbaale ñu kooku sharia sant la ko daf laa sant yow ci sa bopp tabaski daf la war comme ni mu waree sa baay. kon boo ne borom kër bu tabaskee rek ñi ci des ñëpp mën na leen yóbbaale. ñam yi yóbbaale mooy njabootam bu sew ak ay soxnaam waaye ñi nga xam ne majeur nañ dañoo war a tabaski ñoom kooku mat na bàyyi xel. noonu lañ ko jàngee ci ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi tamit noonu la doon def. képp koo xam ne mënoo ko tamit tabaski wàcc na la. waxuñ la nga leb wala nga dugg ci ay njuuj njaaj yépp pour am tabaski pour ñu ne diw rendi na rek su boobaa doo ci am yàlla ndax tabaski yàlla soxlawul yàpp wi soxlawul deret ji ngay tuur waaye ragal yàlla gi nga koy rendee la soxla. ndax am njàngale da cee nekk li tax ñu koy def mooy yonent yàlla Ibrahim dafa nisaroon ne bu ma amee doom bu góor ndax doom jafe woon na ko boobu mu nesal ne bu ma amee doom sax nag danaa ko rendi ngir jaamoo ko yàlla. ba mu waxee loolu ñu teg ci diir yàlla may ko doom waaye xelam génn ca la mu waxoon. léegi nag ci gént yàlla fàttali ko ne ko yow kat nisaroon nga nangam ak nangam ci la nag fas yéene dem def la nga xam ne moom la nisaroon te yàlla fàttali ko ci la ñëw nag wax ko yaayi Ismaïl yonent yàlla Ismaïl ci li gën a wér ci ne Ismaïla moom la woon ndax amoon na Ismaïl ak Ishaq am na ñu ne Ishaq la bëggoon ren di am ñu ne Ismaïl waaye li gën a wér ci téere yi mooy ne Ismaïl ci la ñëw wax ko yaayu Ismaïl ne ko ndigalu borom bi la yaa ji nangul ko kon muy jàngale soxna su nangul borom këram mu wax ko doom ci
ne ko inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara. dañ ma wan ci nelaw dañ ma digal ci nelaw ne naa la rendi loo ci xalaat. mu ne ko yaa abati faal ma tuumar sa tajiduni insha allah min as-sabirin. mu ne ko bàyyi defal liñ la digal danaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ. kon doom bu déggal baayam mi ngi foofu. niki noonu tamit yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne yàlla daf ko fàttali rek mu ne dana ko def ngir temm ci ndigalam, mooy baay ju borom kër bu déggal boroomam. te borom kër nag bu déggalee boroomam rek dana jubóog boroomam, te bu jubee ak boroomam ay soxnaam danañ ko déggal, ay doomam danañ ko déggal. kon jàngale moomu mi ngi ci tabaski. kon boo koy def na yàlla kese tax ak ragal yàlla kese. moo tax alquran ne lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. yàlla soxlawul yàpp wu bëri wi, yàlla soxlawul deret ju bëri ji ngeen di tuur, waaye ragal yàlla gi muy def ci yéen la soxla. kon kooku lu mat a bàyyi xel la ci mboolem kuy tabaski. buñ tabaski rek ngir puukarewu am naa xar mu toll ni sama xar nangam ci xaalis laa ko jëndee di ko puukarewoo, kooku su boobaa doo ci am dara lu dul rek yéem gi nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy yéemu ci yow kese nga ciy am, waaye doo ci am leneen lu dul loolu. kon yéene yi na sell, nañ ci bàyyi xel bu baax. kon ca booba nag ci la yonent Yàlla Ibrahim jël décision am ngir def digalu boroomam, jël Ismaïl yonent Yàlla Ismaïl ngir yóbbu ko ca bërëb ba mu koy rendee. nee nañ ba muy dem ci yoon wi la ko seytaane dogaale ngir jax-jaxal ko, ngir yàqal ko. gannaaw boobu demee ci yaay ji jéem wax ne ko benn doom bi rek la am ne da koy rendi, te laata mu koy am sonn lan moo tax mu di ko rendi. mu ne ko sama yoon nekk ci, bu fekkee boroom moo ko digal xam ne lu mu ci jublu. mu dem ci ca xale ba wax, xale bi faalewu ko, jël ay xeer sax di ko sànni. moo tax moo waral sànni jamra. kuy aj ci Màkka boo tollee foofu ngay sànni jamra, mi ngi mel ni yaa ngi sànni seytaane ay dënn, te loolu jour tabaski la. niki noonu tamit mu dem ci bàyyi ya, léegi nag ci la mujjee naagu nag moom seytaane xam ne mënatu ci dara. kon njàngale mu rëy moom nekk ci tabaski war nañ ci bàyyi xel. ba mu demee ba di ko rendi nag ci la yàlla yebal Jibril mu remplacer ko ab xar ca xisa bu gudd, ca rendi gaag waajal gaag. mu ne ko da ngay takk sama bët yi, yooyu yëpp jaar na fa. waaye ba nga demee ba nga xam ne dawal paaka bi ci put moo des, yàlla ci xereñam ci la yebal Jibril mu remplacer ko ab xar moo xam ne mi ngi ko jëlee ci aljanna. hakaza kon loolu moo waral chaque tabaski ñëpp di màggal xew-xew boobu ngir man cee jëlee jàngat yooyu nekk ci, mu yokkuñu ragal yàlla, yokkuñu jubóog suñu borom. comme loolu la nag moom yaakaar naa lépp lu ci nit di def war na mën a sell. fa ngay jëlee xar mi kon war na sell, ndax bu fekkee na nga amee xaalis ba nga jëndee sam xar sellul, yow ngëneel bañ ca yaakaar doo ko am. kon il faut muy sell ba pare. kon loolu mën na bàyyi xel. waxtu mi ngi dem, waaye xar mi nga xam ne moom lañ war a tabaski dañ ne xar mu mat at la war a doon, na am at. am ñu ne bu amee sax juróom-ñetti weer rek baax na, ak mu mën di toll baax na. xar mu góor ma bu nekkee kuy yi moo gën. bu fekkee amoo kuy tàpp baax na. bu fekkee amoo tàpp nga wut xar bu jigéen. bu fekkee amoo xar bu jigéen nag nga wut bëy bu góor. bu fekkee bëy bu góor yi na mat at ba dugg ci atum ñaareel. bu fekkee amoo ko nga wut bëy bu jigéen. bu fekkee amoo ko nag nga wut nag bu góor, nag bu jigéen topp ci, giléem bu góor, giléem bu jigéen. noonu lañ ko jàngalee ci tabaski. kon boo ci amul bu nekk mën ngaa wut ba ca des. waaw bu fekkee amoo njëgu xar nga bañ a tabaski waaye am nga njëgu bëy, kooku su boobaa teewul tabaski bi wàcc la nag.
bu fekkee da ngaa rusa ren di bëy su boobaa kon tabaski bi nekkatul jaamu yàlla. bu fekkee jaamu yàlla rek ca yàlla tax bu fekkee amoo njëgu bëy da ko war a jënd nga tabaskee ko waaw bu fekkee yàlla rek moo tax kooku ñu lu mat a bàyyi xel. bu fekkee amoo xar mu góor yi nga am njëgu xar mu jigéen jëndal xar mu jigéen nga tabaskee ko ndax sharia loolu la sant. amoo droit toog ne aw ma njëgu xar mu góor rek aw ma njëgu kuy kon du ma tabaski déedéet kooku sharia waxul loolu ne boo am li nga jàll ci ba des ndax yàlla xam na li nekk sa xol xam na sa yéen kooku nañ ci bàyyi xel bu baax muy tabaski. kon daal bu weesoo julli gi ak rendi xar yi nga xam ne ñaar yooyu moom ay sunna yu ñuy feddali la ki nga xam ne amul na xar na jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski loon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski loon na ko ndax dafa rendi woon ñaari xar yu rëy daan ne bii pour man la ak sama waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk ne xamoon na ne bëri woon na ay soxna ndax ci jagleem la bokk waaye benn xar la rendi moom ak pour waa këram rendi beneen bi daan ne bii man ko yéene ci mboolem koo xam ne mi ngi bokk sama xeet te amul lu mu tabaski. kon ba yawmal xiyaama ba bés penc di jot képp koo xam ne amu xar moo tabaski jàppal na yonent bi boole woon na la ci xar moom yaa ngi ci yoon boobule kon kooku mën na bàyyi xel. la ca des nag ci wàllu tabaski ci wàllu sañsa yeeg bégal njaboot gi yooyu yëpp day dugg ala tariqil istihbab lu ñu sopp la nekkul farata nekkul sunna waaye lu ñu sopp la. buñ ne luñ sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee yàlla mun na la fay yàlla dina la ci fay waaye boo ko deful it doo ci am benn daan benn bàkkaar hakaza kon même sañse bi ngay sañse sax da nga ko war a yéene ngir jaamu yàlla màggal bés bi ngir mu yokk la daan waaye bu fekkee da ngay sañse pour sañse rek pour puukarewu sol naa lii sol naa jesneer bu mel ni su boobaa yow bés bi amoo ci dara lu dul sa sañse ñu bàyyiloo ko suñ mbokk yu jigéen ñi. tabaski dafa nekk loo xam ne jaamu yàlla la waaye boo xoolee ci niñ koy feetee ci jamono bi folklore bi ëpp na ak aada jiñ ci dugal boo demee ci marché yi day fees dell. loolu sax gaa baax na ci ñi ko mën te yéene ko def ngir muy jaamu yàlla waaye bu fekkee tabaski yow mi nga xam ne jigéen nga nee nga jullit nga la ngay ñawlu lépp daanaka sa genn wàlla awra ci biti lay nekk te nee nga fa tabaski ngay feete ban tabaski ngay feete ak koo koy feeteel yàlla wala seytaane wala boo koy feete yaa ngi dem ci soirée ba diw tëgg te boo demee diw moomu sax day promouvoir góor jigéen wala yaa ngi dem ci soirée ba diw tëgg noonu ngay feetee sa tabaski boobu feet boobu ngir seytaane la wala ngir yàlla kooku lu mat a bàyyi xel la. kon nañ jàpp ne bésu jaamu yàlla la buñ ko génnee ci cadre jaamu yàlla nañ ko feete comme ni ko yàlla santaane ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan feete waaye beneen façon buñ ko defee budul boobu baaxul. góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo bàyyi xale yi ñu génn di taxawaalu yooyu yëpp bokkul ci tabaski. jigéen ñi nañ sol yu jot góor ñi tamit nañ sañse waaye sañse ba tamit nañ dëppook lislaam bu mu nekk ngir puukareewu ngir leneen. tey tamit la ñuy wut ngir tabaskeeku toujours nañ fexe mu nekk lu lew bu nekkul lu lew yàlla duñu nangul suñu tabaski. kon daal dafa mel ni wax nañ li aju ci tabaski àtteem li tax ñu tuddee ko ak mbooleem yi nga xam ne aju na ci ay àtte naka lañ war a tabaskee xar ma naka la war a mel boo ko amul lan moo ci topp yooyu yëpp tënk nañ ko ci biir waxtaan bi. ñu tëjee rek ci ne kon daan nañ amal at mu jot bu tabaski di waaj a ñëw daara yi daan na amal bésu tari alquran boo xam ne dañ ciy sargal ñi nga xam ne mokkal nañu alquran ñoo mokkal alquran ci at mi ndax daara chaque année day génne ab lim ci ñoo xam ne mokkal nañu alquran chaque année rek bu ñuy génne tamit am na ñeneen ñu ñuy pareel pour déwén ñu génn ngir tari alquran ndax mokkal alquran dafa nekk même bu dul farata sax waajur wu nekk war naa fexe bu fekkee moom alquran yi rawoon na ko mu dabaatal ko ci doomam ndax fii ak ay nit ñi ngi mokkal alquran rek téere bi dafay sax. léegi ren nag comme mbas mi xew ak Covid beeg yooyu moo tax
ñu wàññi ko def ko remise de diplôme boo xam ne dañuy dajale xale yi rek ñu tari lenn ci alquran ñu jox leen seeni diplôme. seeni parents kese lañu invité ñu teew ku nekk sa ñaari parents ñooy teew même bu dee parents d'élèves yi sax tuuti rek lañ ci invité. waaw ñi mokkal kese comme ni ma ko waxee ñoom la ñuy sargal jox leen seeni diplôme. ñi mokkal kese la seen parents di teew ñoom kese it ñoo koy teewe ñi ci des nag xëy na ñu suivre ko ci dañ koy def en direct ci réseaux sociaux yi incha allah ku nekk foo toll mën nga ko seetaan waaye dañ ko réduire ngir rek moytu mbas mi ak lu koy tasaare incha allah dimanche lay doon le 11 dimanche bii di ñëw incha allah kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. الله أكبر الله